صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. Sëñ Abdou Karim sa sët bu baax bii ànd ak ay rakkam ak ñi baaxoo àndal liggéey bi ñëpp ñëwoon tey siyaar si la avant muy ñëw fii nag jaar na ci Cheikh Mouhamadul Mountakha siyaare ko waaye ba ñu yeggee benn kàddu rekk la loolee maamam Cheikh Mouhamadul Mountakha ni bëgguma mu laal suuf. Sëñ Abdou Karim ne yitte yooyu yëpp moo tax muy doñ doñi ànd ak ay rakkam di liggéey. diwlin Binta nag di diw boo xam ne seen mën naa ne lu ma juróomi téeméeri xale ñi ngi xëy di ci liggéey muy lu am solo wala lu ko ëpp juróomi téeméeri nit yoo xam ne ñu ngi xëy di ci liggéey wala lu ko ëpp ci dëkk bi boo demee feeñewet ko Cheikh Béthio fa la nekk mu ñëwoon nag tey di la ziare di ñaan Mbàkke yàlla ñu ko yàgg taxaw Mbàkke xaat sarak Sëriñ Fallu di leen sant bu baax ci jëf yu rëy yi nga xam ne jëf ngeen ko jëfal ko Sëriñ Tuubaa waaye jëfal ko seen bopp ndax weggu ci nit di am rek am ngeen ko kon nag bu yàlla def Sëriñ Tuubaa li doonoon philosophe bi ma Abdullahi Xaadimu Rasuul Abdullahi nag mooy sa relation sa diggante sa borom nangoo loolu jaam Xaadimu Rasuul mooy liggéey Rasuul la waaye mooy jëriñ bi mooy li ngeen tuddee al ibaadatu wal xidma yéen nag yàlla def na ñaari yooyu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha itteel la li ñu wax mooy bala maa am jàmm nit ki day mën a nekk imam mën nekk président de la République loolu la ñuy yoon boobu ngeen di dañuy jubee ci ngeen jaar jàng li ngeen war a jàng xam li ngeen war a xam ba noppi yaru yi tam te loolu lu am solo ngeen nekk royukaay ci yu bëri rek royukaay ñi ci jamono bi yéen ndax kenn déggu leen ci lu ngeen war a tëj te bu ñu di xam ne xam ngeen mooy jàng ngeen la ngeen war a jàng xam la ngeen war a xam mel na ngeen war a mel ba noppi di góorgóorlu ci liggéey loolu nag kon misaal la moo xam ne ñëpp lañ ci war a kon nag léegi ñaan rek ci barke bis bi ak ji ngeen xam ne waxtu bi yéen a ngi sax ñu ngi ko Sëriñ Tuubaa waaye rawatina def yi du Sëriñ Tuubaa ñaan tàmbal ko ñi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla suñu borom moo ko leen ko Sëriñ Tuubaa li mu delloo ci bis bi yàlla moo ko leen ko jàpp ko def te ici bi nga xam ne moom leen taxawal ni mag a mag war na ci liggéey mu gën a barkeel ba ay junni jafe ak njëriñ dëkk bi ndax dëkk bi bokk na ci li gën a soxla mooy ici ñu nit ñi mën a liggéey ndax ñëpp bu ñu fexee ba mën a demal seen bopp rek bu ñu fexee ba investir daal loo xam ne dana jëriñ waaye li ngeen def mooy yokk ñu leen di sant baax dëgg leen ndokkee tam ne seen taxawaay bu ñu jëfutoon lii itam seen dox nag waa ñu waxoon suñu wëru sax ne ko Mbàkke dama lay yërëm lool ndax yàlla dafa gis soale ko loo ma ci bëgg jàppale ndax da ko ne dama la ci bëggoon a jàppale mu ne ko loo ma ci bëggoon a jàppale mu ne xaar seet bu ma rek jàppale mu ne ko li ci jiitu bi mooy feex ba defar si jëm boobu defar si jëm ba noppal na waaye yéen nag da ngeen xam ne noppal nañ seen kilifa yëpp te ñu saa ngeen te seen toogaay bi taxul waaye li ma wax bu ko déggee xam ne صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.